man nag ma ci sant yàlla bu baax di leen ci sant yéen ñaar ñëpp bi ma xelam dajee te looy jublu ci lu wan àdduna wan mbokk yëpp ne kër Cheikh Moustapha gépp la yemale ndax lii tey boo woon sëñ Abdourahmane def loo ko dana ko def waaye it bu ko sooboon mën naa bañ a génn ab ëttam loolu rek la ci jublu bëgg a dajale njaboot gi bëgg it taalibe yi roy ci moom xam ne Cheikh Moustapha kenn rek la te it mooy sunu lépp ci Serigne Touba. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
وسود في كل فان بعده وراء مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وسكون بالقضاء رضا ترك التفات إلى حال البريات طريق حسرة جعل واسعها لا بد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها دليل كسيف ذي فتوحات والساد وهو التقى منها سلاح وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات منها سراج بسم الله جل وعلا منها المطايا بهمات الغنيات منها الوكاس بعجز وإزام لدى أهل الطريقة حسن بالحقيقات ومن لوازمها منهاجها أبدا وهي السريعة في بدء وغايات ورفقة وهي إخوان لهم همام مع الوفاء بصدق في الأخوات والكل من جملة سادات سلطان يكفي المريد مريدا ذا خوايات والكل من جملة سادات سلطان يكفي المريد مريدا ذا خوايات كل من القوم سيف عالم ولي منهم مرب بأسكار وعانات منهم مرب لحال وهداء آدم منهم مرب بالإشارات كل خبير بأدوار القلوب معا يكفي المريدين أنواع السخاوات كل كريم تقي سودا وسقا يمضي النسيعة في كل البريات يمو بتقوى نصوص النفس جملتها يعي علوما من المولى سنيات يبدي طريقة أهل الله وادعة للمهتدين جميعا بالفيودات كل له همة. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax ànd ak bokki taalib yi ak kóllëre yëpp rek ci ndigalu Serigne Cheikh Madina mu joxoon nu ndigal joxoon nu it ay jumtuwaay wax ne nañ la waajal addiye ju jëm si ci yow mu tudde ko addiye Cheikh Moustapha at yi yëpp nag ñu ngi koy andi ñu ñaan yàlla ñu andiwaat ko fi ay at fekk la fi te ngeen ñu bokk ko ñu ñëpp di tal ñu ngi ko baaxoo waxee rek mi ngi feddaliwaat ak taaleem bu wér ci Serigne Touba waaye di firndeel ak a feddaliwaat it cëram bi nga xam ne moom la ko yàlla jox tam doy ko sëkk muy Serigne Cheikh Moustapha feddali ko la googu nag ak bëgg sun borom nangul ko Serigne Touba it nangul ko cër bi moo tax muy feeñal yéeneem ci lii ci yow waaye yéeneem weesu na fii fépp mu rafet njort bu wéri ne wutaliwu ko Cheikh Moustapha mu toogoon mu defal ko lii yéene jooju la ci am ci it xam na ni loolu la ko ci yàlla defal rafet nañ ci njort ñun ñëpp man nag ma ci sant yàlla bu baax di leen ci sant yéen ñaar ñëpp
bi ma xelam dajee te looy jublu ci lu wan àdduna wan mbokk yëpp ne kër Cheikh Moustapha gépp la yemale ndax lii tey boo woon sëñ Abdourahmane def loo ko dana ko def waaye it bu ko sooboon mën naa bañ a génn ab ëttam loolu rek la ci jublu bëgg a dajale njaboot gi bëgg it taalibe yi roy ci moom xam ne Cheikh Moustapha kenn rek la ci it mooy sunu lépp ci Serigne Touba ci it amuñu lu Serigne Touba ñi ñaan rek nga nangul ko boo ko nangulee mel na ni ñoom ñaar ñëpp nangul nañ ko alhamdulilah ñoom nag bu ñu xasee nangul nag dara deseetul moom xaa yàggal liggéey rek alhamdulilah jërëjëf waaye dañuy sàkku ñaan nag ci mbokk taalib yi yëpp ñi sëñ bi moom li ñuy daj sëñ Tuubaa rek ko jar waaye kaneen jëru ko waaw ci loolu am naa ci lu wér ma bëgg rek nga ñaanal ma leen ngir jëm yàlla ak sëriñ bi ak Cheikh Moustapha ñu am ak defaru tey ak ëllëg nag na seeni jikko jag nañu am lu ñu liggéeyal sëriñ Tuubaa ci nañ am jàmm duñ ko mën a liggéeyale ci daraja sëñ Bamba jërëjëf Mbacke jërëjëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacke nee na mi ngi nuyu sëñ Ousmane Mbacke mii ak ñi mu àndal. nee na gis na teraanga yi. nee na ginnaaw bi mu nuyoo Serigne Cheikh Madina ba noppi. gis na teraanga yëpp. du it loo xam ne tey jii la jëkk ndax yàgg na koo def. te salaahu saa bu ko defee rek mu ëpp nam defoon daaw mu gën fee yëg ëpp yokku loolu yi nag day firndeel Pastef boo xam ne Serigne Cheikh am na ko ci yoonu murit am ko ci Sëñ Touba ba tax mu jëf-jëf ji lii de kaar bi rek bu ko defoon dana doy sëkk asamaag nag mu defee ko nii mu mat sëkk nee na loolu yi mi ngi ko ciy sant di ko gërëm xam na ne cant gi sax amalu ko solo ndax yàlla ak sëriñ bee tax muy jëf te jëfee ne ko ci xol bu sedd mu ne xam na ne yàlla ak sëriñ bi danañ ko fay moom li man mooy ñaanal ko rek mu yàgg koo def te gën koo man te daje te ngërëmal sëñ Tuubaa ak ngërëmal waa kër gépp sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine